xéewal ci barkeb kii mu xëy yëbbal lu dooni xéewalam yéen gaa yi diine jege leen ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fekki tey lay pas-pasam koo xam ne xam na lii na xam ku ko xamul ba wax mu xam lu xamul day taxa xam lu ku xam day dolli xam te li ma leen di bëgg a wax day dàkki xol dëggali wax dëggali jëf la ku ko wax jëriñu fii ak fa ñu jëm masuma leen a waxi neen te lii ma wax du waxi neen lii wayu xutbu la du neen yu dee fi way ñu dul kemam naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may di fay ay di dàqi mooy ci léegi moo ti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci tuuti ji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wattal di ma wattul di ma ubbil mun ci xéewal fat ma ci biiru xiñoñam ku di balaaji laaji woo ku di muxaddam maaloo boole ki serap ma ci woo na li labbayka maanaam yéeni yëgal kii ma fi gis te kii ma gis fu ma fi gis te àndul ak moom ka nga gis gënu fi baasawul xorom Seexu Siyooxi Ahmada kii moo ñu tegtal Ahmada te di fi kañ Muhammada bam dugal ko biir këram def leen ni man dama ne man labbayka Bamba maa di man fukki bërëb ma teg ca benn fu ma fi tollu maa la gëm Sëriñ Tuuba buru di xar-xarle nga waat saabara na yati dalaat soppe bi yow rek lan falaat Yàlla sa barke maa la gëm Sëriñ Tuuba ku faatu yaa fay njëkk a teew buñ koy julee nga di fa teew di roog nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des doon tuuleem Sëriñ Tuuba bu yaari gaaya mee jalañ kaneex ya wit demi jalañ bëjal lu mbég mu dootu leñ Yàlla sa barke maa la gëm keroog ba ñuy dekki ba xëy jëm bay ci àndandoo di way keroog a tax nga doy nu tey Yàlla sa barke maa la gëm ñu daagu jëm Daaru Salaam di xëy di jokkantey salaam fu ne ñu deyaale salaam Yàlla sa barke noo la gëm noo ngi taxaw ci sa ginnaaw jublu la won ñépp gannaaw foo mën a jëm yóbbu nu gaaw Yàlla sa barke noo la gëm